mbokk salaamaaleykum ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaar leen rafetlu seen ànd ak Ablaye Naar le général animateur mbokk yi yoonu murit amatina leneen ndam lii ñu ko jëf di daayira Hizbut Tarqiyyah mbokk yi gis ngeen kër gu mag gi te yanji lool Hizbut Tarqiyyah ñoo ko jëfal xasiday Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul yi mbokk yi kër gu mag gi ngeen di jàkkaar lool mooy këru xasida ci biir daara ju kawe ji di université Cheikh Ahmadou Bamba bi nekk ci Touba mbokk yi liggéey bu rëy bi daayira Hizbut Tarqiyyah ñi ngi ko tàmbali ci weeru avril atum 2020 daal di jébbale caabi tey ji ci gaawu ji yemook fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru août atum 2023 mu def ñetti at kot mbokk yi liggéey bi lu tollook ñetti milliards ci suñu koppar dem na ci waaye xasida moo ko yeyoo nii la ko sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir waxee mbokk yi tey daayira Hizbut Tarqiyyah ñëpp a ñëw ànd ak mbégte ngir jébbale seen liggéey bu rëy bii waaye nag boole ko ziyaar bi ñuy amal at mu nekk mbokk yi baa xam ngeen ni daayira Hizbut Tarqiyyah bi mu joxe caabi bi noppi dafa jël adde ju toll ci 400 millions maanaam ñeenti téeméeri millions ak lu tegal ko ci loxol Serigne Mountakha Mbacké Bachir Serigne Mountakha Mbacké Bachir ñëw ngir teewee ak gub liggéey bu rëy bii njabootug Serigne Touba Xaadim Rasul gi ñu bari itam teewoon nan cheikh yi mbokk yi Serigne Mountakha Mbacké Bachir jëkkati kàddu cant ak ngërëm jëmale ko ci daayira Hizbut Tarqiyyah ak taxawaay bu am solo bi nu amee ci yoonu murit ba tey mbokk yi Serigne Mountakha Mbacké Bachir de fàttali solos xasida naka nooy tam fi mu tolloon Serigne Touba Xaadim Rasul waaye daayira Hizbut Tarqiyyah firndeel nan jëmmal loolu mu di kër gu yanji gii mbokk yi xool leen kër gii ni mu taaroo tey jii murit bu fa teg tànkam xolam sedd na xelam dal na mbokk yi këru xasida gi di ko seen nii rekk doyul ku fa dem ba gis ni mu mel di nga xam ni Hizbut Tarqiyyah yéene dëgg lañu ko liggéeyee mbokk yi kër gi dafa sax am souterrain lépp lañu ca waajal lépp loo xam ni méngoo nag jamono Hizbut Tarqiyyah def na ko ci biir kër gi le waaye nag loolu yi tax na Serigne Mountakha Mbacké Bachir feeñal mbégteem sant leen gërëm leen ñaanal leen jërëjëf Hizbut Tarqiyyah liggéey bi yàlla na ko Serigne Touba Xaadim Rasul nangu ci barkeb xasida yi ngeen ko jëfal jërëjëf